xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lac de Guiers 2 di akub mbër bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal ci coowal trafic de visa bi nga xam ne moom moo sababoon waa DIC tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt. mbir moomee am na lu ci daal di bees coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne Lac de Guiers 2 ginnaaw ba mu lëkkaloog ki uyoo ci turu Abdou Salam Diagne da doon encaissé ay xaalisu sénégalais lambda yuy taaba daal di leen di dikk que ne dina leen daal di utal ay visa ngir ñu dem daal di tukki ca bitim réew ba noppi daal di jël xaalis boobee ànd ak Abdou Salam Diagne daal di koy lekk ñoom ñaar ci seen biir si li ni mel nag. ginnaaw bañ porté woon plainte kookee di Lac de Guiers 2 li ni mel moom moo sababoon waa DIC jàppoon ko daal di koy tëj ci kaso bi waaye nag si li ni mel kii di Abdou Salam Diagne ginnaaw ba deal bi éclaté dafa dawoon daal di dem toogi ca France waaye loolee teewut ñu daal di lancé ak mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmmam daal di koy jàpp andiwaat ko ci réewu Sénégal kookee nag di Abdou Salam Diagne moom lañ war a daal di àtte le 8 avril 2025 bu ñu jëm te kookee di Lac de Guiers 2 daal dina koy porter plainte di ko toppee tamit pour escroquerie jëmale ko ci xaalis bu toll ci 78 millions de francs CFA ci fàttali rek kookee di Lac de Guiers 2 lu sababoon mu génn ci kaso bi moom mooy dafa sàkk woon benn médiation pénale jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom la sàccoon seen xaalis waaye nag ba tey kookee di Lac de Guiers 2 fayagut xaalis boobee nga xam ne moom la waroon a fay sénégalais lambda yi nga xam ne moom la tegoon di la moom ak kookee di Abdou Salam Diagne. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.